waaw parce que Petit Lo jóg na Mbacke Faye jóg Aziz dugg seen diggante Balla Gaye ñëw la ilaha illallah Mbacke Faye ngi nii de waaw mu ngi yor téléphone gars yi koy woo. waaw gars yi koy woo xool ko mais Canada wéet na la. mais man Modou Lo li ma xam dégg ko Modou Lo lu mu wax on est Bousse dégg ko mais Fadam Bousse kon dégg li Modou Lo wax bi Ada Fass di wax déggoo ko non Modou Lo li mu ko wax yëpp lenn moom naa la wax Modou Lo moom li mu ko wax yëpp man mënu ma ko wax man barke alxuraan kon Modou Lo yaa oustaz génne na ci gémmiñam wax ci ñaaw. yu bari ne na ko booy fii ay Fadam ne na ko booy fii ay ne ko booy fii ay jigéen newuñu fi góor jigéen yaa Sama. ba pare xoolal di def ay naan nii gars yi jël ko ama neex a ngi nii yaram bi tàngi na de tey ndëbu bi rek ba pare xoolal Fadam Modou Lo ñëw ci Modou Lo barke Serigne Touba Mbacke mais Fadam xaaral ba après ma téye la benn affaire boo xam ne boo ko ñemee wax nga wax ko. ama neex léeg-léeg tëb de Modou Lo naan booy yi bu leen faale kii xoolal naan booy yi bu leen fa xaaral woon Fadam Modou Lo moo ñaaw la min mais ama neex mais li nga tëb laa yow mais yow gis nga ama neex tëb yow Fadam xoolal ama neex barrière bii la tëb xaaral ma jox la ko ama neex de barrière bi la tëb ama neex a ngi nii Fadam xool li muy tëb Fadam xool li muy tëb Fadam xool li muy tëb gis nga Fadam xaaral ma jox la ama neex nga laaj ko tuuti question daa tiit de non ñëwul Bakary Sakho. dem ba tey génnul ñëpp di ko woo mu bañ a wuy si mu woy xaaral ma jox la ko wóolu ci caméra bi. ama neex jaylaane ko ngemb Jaylaane nag jaylaane nit ku baax mi ngi yokk ama neex fit de ñun du ay lébu lañ ren bi nii jéeg la dàq. parce que maam Serap Fa baraage mënu kaa bañ xool ma Sénégal yëpp a ngi lay xaar nag. incha allah Sénégal yëpp a ngi lay xaar. na sa xel dal àdduna yëpp a ngi lay xaar. ngaam bopp tet na sa xel dal Bakary Sakho nee na dalay daan. jaylaane ngi nii aj Fadam Jaylaane coow li bari na nag coow li bari na ci dëkk bi de. coow li bari na nag mais am na loo xam ne nii bokk na si làmb mais am na loo xam ne nii bokk ci alaaji Fadam lan moo ci bokkul lan la daa am loo dégg wala du Bakary Sakho. non li ci bokkul mooy ginnaaw bu ma la nuyu ñiy seetaan live bi yëpp alaaji Fadam waaw ak lu làmb lañ déplacé ñu jógee dëkk ak dëkk waaw. heureusement ba restaurant sénégalais lañ nekkoon waaw gis nga monsieur sax nee noo déedéet parce que yal nañu yàlla musal ba ñu def fi lu ñuy xeebee alaaji Fadam parce que nag ñu toll nii le roi des arènes mooy sagu làmb Modou Lo ak Balla Gaye sagu làmb lañu le roi des arènes warta mën a déplacé wu ñëw ba bitim réew am mbër moo xamante ni da nga nekk ci yoon mais nag bul wax roi des arènes rek Balla Gaye 2 champion la moom laay wax non Balla Gaye non Boucher tege sa gémmiñ Boucher tege sa gémmiñ may Jaylaane mu wax. ginnaaw ñoom ñaar bañ leen yàlla defee li mu leen defal Balla Gaye ak Modou Lo ay sagu làmb lañu war nañ leen mën a respecté war nañ leen mën a wormaal maanaam du nii quoi man am na yoo xam ne ni d'accord naa si parce que cool làmb dafa baax si mbër mais am yoo xam ne ni alaaji Fadam d'accorduma ci Ada Fass suñu rakk la mbër bu nekk ci yoon la mais am na si yoo xamante ni man d'accorduma ci quoi alaaji Fadam d'accorduma ci parce que mais xam nga tey jii alaaji Fadam moo yomb dafa am ñu signe di xaar pour ñu def fi lu négatif alaaji Fadam ñooñu nag waruñu leen a may lu ñuy réewee. non mais génnul làmb léegi lu ñu doon def génnul làmb loolu amul kii. non am na si yoo xam ne bu yàggee day génn làmb. déedéet génnul làmb ay saagante day jóg alaaji génnul Fadam làmb bu leen nit ñi teewul woon. xam nga. dégg nga Fadam mii bu ko déglu. Serigne Ndiour nee na ma yàlla moo si def jàmm sinon ay bal mënoon na faa tàkk. non ay góor droit rek ay góor droit rek lay doon ay góor droit rek la. jàmbur lañ Fadam lamb ji doy na waar Fadam lamb ji doy na waar. Boucher yow doy na waar passeport non mais lamb la. ñuul fi nga yor. Boucher alaaji Fadam Boucher passeport la yor man passeport laa yor Serigne Ndiour passeport la yor fu ñu bëgg a dem si àdduna yàlla dañ koy yombalal mais gars yi visa la ñuy ñëwee bu leen kenn yàqal. non dara xewul jàmm rek la woon mais daal noonu lay demee. mais alaaji Fadam Modou Lo moo mën wax ju ñaaw. non yàgg na Modou Lo di ndaanaan. mais démb damaa waaru.
yooyu lay def de yow sama. non mais Modou Lo dafa laal xolu Ada Fass nag. bu jegee Modou Lo dina ko duma man maa leen ko. waaw lii moom mais même tey jii bu yeboo ñu am sécurité bu doy ndax Modou Lo bu ko Ada Fass traversé nga gis loo mu sa gis. non da koy duma. bu mu ko traversé de bu yeboo Beuz na jël Ada isolé ko nële parce que am wala Ada Fass na Balla mi mu jël na ànd ak Balla rek ñëw toog wala mu ñëw duggam prestem yéegaat ci kaw tribune bi. Canada rek neex na. ngeen ni allo. Canada rek. kan mooy woote. waaw. non yónnee ma ko vidéo yi de yónnee ma faram vidéo yi de yónnee. kan moo kan moo laaj tax vidéo yi dama ko envoyé. matul de. Amina laa koy jox de. ñaata ma si manqué man aw ma suñu paase. Papa 5000 laa am. 5000. xaaral. Fadam. waaw kan mooy woote noonu. Fadam fi mu ne nii coow li bari na Fadam li la jiguma de man ñëwee ma coow xaaral ma pare lijjanti lii. non vidéo yi moom man bi ma ci yor dinaa ko dugal. non Fadam. vidéo yi nee ko man Fadam dinaa dugal sama bopp. man de ñi jëndul seen billet tey laa yërëm. non mais ñu jënd seen billet moom Canada dootuñ dugg. ñu jënd seen billet moom dootuñ dugg. non ñu jëndul seen billet laa yërëm Petit Lo ngi nii. Amel Saare. waaw. mais Alaaji Bousse Kajo. mais Petit Lo ngi nii. ata Petit Lo. demande man mais gisuma ko. kan moo def demande. Ibrahima Faye Beuz moo def fu man mais mënu ma ko dugal Fadam ni ma la jëlee moo tax. waaw léegi ko xaaral ma. yow léegi Fadam wàccal ma jël la demande normale jëlaale Beuz wàccal. ku jëndul sa billet de yërëm naa ko. waa Beuz gisuma la de anamu. ñëwul de gisuma ko de. xaaral ba mu wàcc xaaral demande yi wàcc nii. xaaral demande yi wàcc. waaw xaaral gis naa ko nii gis naa ko jël naa anamu ana Ibrahima Faye mi ngi noonu Ibrahima Faye Beuz xaaral ma jëlaat Fadam. laa ilaaha illallaah ana Fadam Beuz taala sa caméra bi xam naa ni daal ku jëndul sa billet tey ana Fadam Alaaji Fadam defal demande yaa mën a jàkkaarloog Beuz waaw Fadam coow li mi ngi nii waaw Alaaji Fadam léegi xaaral ma xool nu ñuy def xaaral ma jël Beuz. non Boucher. waaw. fayal boobu nga ñëw fii ma def ko kaas yu mag yi fay leen ngeen ñëw ci fii ma def ko kaas yu mag yi. waaye dimbali ñu nag yow moom lu tax nga bëgg lu tax doylu woo yow. yow lu tax doylu woo. non da nga ne fi nga nekk wifi la. non man baax na bàyyi ko nii rek continuer ak Beuz gi nii lii la ñuy wax ci wor
yow maa ngi la jox exclusivité nga bëgg ko jël yóbbu. non joxoo ma exclusivité de joxoo ma ko amoo loo fiy joxe. jox naa la joxe bër waxal waa léegi xaaral ma dugg sama compte bële xaaral ma fay sama live bi kon dugg ci compte bi. looy taal sa live doo wax fii rek yow la mooy sa problème. mais dama taaloon sama live bi nii dama taaloon sama live bi nii sànq ba léegi ci laa doon wax ak yow. mais duggal fii rek loo bëgg. damay fay sama compte bi ñëw ci live bii. waa ñëwal sa live bi ñëwal gaaw mais bës xale bi waral coow laa ngi nii. laa ilaaha illallah. day jël avance bi. Petit Lo daa sañse de. ah. Petit Lo dafa sañse de moom Mbacke Faye yëpp. mais El Hadj non Petit Lo daa sañse. doomu roi des arènes la. doomu buur. ah. doomu buur. bës a ngi otalam bës. waaw mais bés. waaw mais salaamaaleykum waa Sénégal mais waa Galsen bëgg nañ leen. mais Petit Lo ba am ngeen jàmm waa Sénégal. Petit Lo waa Sénégal kañ fi mu ne nii. Jal Diop Sangomar daa mel ni moo ne nii de. kii du Ada Fass. du dara. kii du moom. bés moom la du dara. Ada la de. bës. bës. kan moo ne moom laa faral. kan moo ne moom laa faral. ama neex. ne ko bu gën a déggee maag Ada Fass ñoo toog nii ñoo bokk néeg maag moom. Ada Fass ak kii ñoo nekk nii. ñoo bokk néeg boo moo gën a dee ay faral. keerulu loolu. waaw yow xanaa Ada Fass ngay bëri ama neex yow bëri avance bi. waaw. wuyul ama neex yow bëri woog Ada Fass Bakary Sakho ngay bëril. waaw yow Ada Fass moo ko def faaga si pot. waaw mais bëri woog Ada Fass Bakary Sakho man daal da ngay bàyyi man daal Bakary Sakho ba pare doo ko Ada Fass. fii xoolal fii rek waaw léegi. léegi ku fi wax na wax. waaw léegi mais lu tax nga naan ma maag Ada Fass ñoo maag Ada Fass laa faral. jox leen ko cër. yow yow sa yoon newu ci am nga ñu ko wàcc waay sama yoon a ngi ci ba. amoon xam naa ni ñu mag yi daa mel ni ab bu bokk. man coow lépp mën naa kaa gàddu tekk fi sama loos waa ñëw ma dara. waaw mais nit ki da nga koy jox gëddaam jox ko cër. le respect et le réciproque. fii ku nekk ñaan nga yàlla bëree Modou Lo ëllëg ndax moo yor lii ñëpp bëgg. mais ak ni ngay ñëwee ak discipline bi ak respect bi ak communication bu jaar yoon. ama neex bu amee li muy wax na bàyyi ba daan Bakary Sakho doo ko jël Ada Fass. loolu fekk na ko yow li ngay wax nii uy ma man la requin bi déggoo ma lébu bi. borom fukk ak vendee ñaari uy ma uy ma man sekk laa sant man man santuma ngom man santuma leneen de man lébu bi 100% la. yaa may dégg ñi koy mbuboo nag ñun duñ ko mbuboo fi lañ juddoo fi lañ màggee sontu nu Kobarya xaw ma Kobarya. Korea ñun ay kii lañ set ay lébu la ndooy lébu maanaam mënam ndooy. bës loo tëgg ci dëkk bi bës yow sa biir yi jeex na de ah. waaw. sekk waasu waaw. non bii moom ma ne. waaw ma ne. dama ne. waaw Fara dama ne bës. waaw. bës fii lamb bi toll mooy. yéen li ngeen war a wax sax xamu leen ko. dëkk bi dafa seet. Ada Fass def na li ko war ci lamb bi ñëw na Canada. yow sax yow Fadal sax. ama neex bu fekkee ne daa am lu dugg ci Ada Fass na daan Bakary Sakho combat bu Ada Fass taxaw Canada. wala mu taxaw États-Unis. nee na nga daan Bakary Sakho yàgg Ada Fass taxaw Canada. loolu rek laay ñaan waaw non non wala États-Unis rek wala États-Unis rek. mu may wax ay Gris Bordeaux lu may doyee Gris Bordeaux. non dama ne liñ la wax dafa leer. Ada Fass bu fekkee ne da ngaa daan Bakary Sakho Ibrahima Faye bés mën na ko tëgg États-Unis licencié nag tey buus li ñu lay ñaan rek lenn la mooy Ada Fass côté bi muy toogee ak côté bi Modou Lo di toogee ak côté bi Balla Gaye di toogee da nga leen séparé. waaw tey dafa am loo xam dama ko bëgg dama li tax ma insisté dugg ci live bi Fadam. waaw li tax ma insisté dugg ci live bi mooy dama bëgg ñu waxtaan tuuti. man du ma faral nit ci lu dul dëgg. du ma ànd ak nit ci lu dul dëgg. tey ñoom ñëpp samay frère lañu am naa ay relation am naa ay relation ay relation ak Mbacke Faye Boucher. taxal Boucher. xaaral ma miit Ibrahima Faye bés li muy wax daa am solo tëjee sa micro. xaaral ma miit. dama bëgg sax ñoom ñu déglu ma. dama bëgg ñoom ñu déglu ma. waaw ñu ngi lay dégg am naa ay relation particulière ak ñoom ñëpp mbëri yëpp samay gayan lañu. soo gisee koo ci gis ku ma taxawal doo xam ni que maanaam vraiment am na keneen koo xamante ne moo gën a nekk sama gayan ñoom ñëpp
jàmm laa sekk ak ñoom di rafetal ak ñoom macha allah donc mais loolu terewuñu wax li nga xamante ne moom mooy dëgg bu jotee li ñuy wax ni yëpp nañ comprendre ni seytaane moo bëri doole te day am mais man li ma seede laa li ma xam laa mën a seede man nekk naa Côte d'Ivoire Ada Fass ak Modou Lo ñu am de très bonnes relations composé rafetal ñu am de très bonnes relations lii nag xew démb accident la rek mais loolu du dara tey Modou Lo Ada Fass rakkam la Mbacke Faye rakkam la Petit Lo rakkam la ñoom ñëpp ay duñ sax ay rakkam ay doomam lañu seen grand la dañ ko respecté man Ada Fass ngi nii toog duma ko waxal duma ko waxal leneen mu ngi nii tëdd duma ko waxal lu mu waxul duma ko waxal lu mu waxul bu ñu génnee moom ci boobu moo ma ne Modou Lo dama am ci moom respect ma ne ko nag nit boo amee ci moom respect bul mus a yëkkati ay kaddu di wax ay kaddu ci kaw même booy wax ak keneen ci kanamu Modou Lo wala ci kanamu Balla Gaye di grand yi noonu nga leen di respecté donc tey dama bëgg a xam ni li ñu woote mooy lan mooy festival international la ñu woote à Montréal festival nag boo ko déggee jàmm lay àndal bu ñu ñëwee ba Dakar nag ñu delloo coow li Boucher Ketchup ak Fadam Tou ñu yëngal coow li ak Buur Géwël ñu yëngal ñu def lu leen neex mais tey bésu festival la bésu jaay culture la démb image yi dafa rafet Modou Lo ak Balla Gaye tase accidentellement ci restaurant Sénégalais yëpp ñëw tase fa Aziz Ndiaye Baye Ndiaye ñëpp tase fa nen xam ni benn lañu Modou Lo Ada Fass fiisam la comme ni Petit Lo nekkee fiisam démb Modou Ada Fass wax na ma wax yu daw yaram ci Petit Lo mii ni taxaw duma ko fenal mu ngi nii ay wax yu rafet la ma wax ci Petit Lo man xaw ma ni Petit Lo ñëw na mariage Ada Fass ma ko wax kon foofu si diggante boobu jàmm moo dox seen diggante seytaane nag mun na am ay coow loolu coowal làmb la mais buñ ko réyal buñ ko ngandeel ndax couleuru Sénégal la ñu ñëw représenté ñun ñëpp benn lañu coach Bakary ak Ama neex que le meilleur gagne bu ñu gañantee ba pare nañ jóg kottante ñu dem ci yeneen Ada Fass ak tubaab bu muy bëreel que le meilleur gagne Ada Fass mu ngi bëri tey ak benn argentin defal na bàyyil Ama neex defal nànk bàyyil Ama neex non Ada Fass di bës neex Ada Fass bu waaye ba ci kanamee dinaa ko jël laaj moom dina ko ci Ama neex bu wax Petit Lo bu di ñu sa micro Petit Lo waaw Petit Lo yéen ay frère ngeen dégg nga Ada Fass mu ngi nii nee na yow nee na waayam nga non du dara sax tey jii loolu làmb la moom tey jii mosuñu seekul leneen lu dul làmb moom tey jii man bu ma neexoon bu ma duggee du ma sax wax ak moom ndax du nekkul man ak moom catégorie si làmb mais dama xam ne borom baax la te en plus amul benn problème cadre làmb la nañ wax cadre làmb moo gën amoon neex yow yaa ngi wax rek yow da ngaa non mais saa yi alaaji bës ñii booy dañuy wax ay móor te booy ñun ñooy seen morom quoi xam nga ah làmb moo am dëgg rek am na loolu démb taxaw démb dama ko dégg muy wax ay da ngeen ma soxla ay kii moom loolu wër seen quoi loolu am na Petit Lo waaw non Petit Lo waaw bës Petit Lo yow sa bopp am na projet bi ma la waxoon ah non lu leer dama ne am na projet bi ma la waxoon mais yéen da ngeen war a mayante xaalis yéen da ngeen war a am ay milliards non rawal lu leer Petit Lo yow ak Ada Fass mii kenn mënul fexe ba du ngeen tase ci kaw xam nga fi may waxee ay gars yi man li ma xam laa wax mooy démb wax na fi wax bu rafet ci yow moo dëgg itam yàgg wax lu rafet ci Ada Fass la waaw mais xoolal yéen ay contrat lañ signé amul nii amul day saf amul yooyu noonu de fii la amul ay yi ama neex contrat fële dañuy yëngal amul ay nii ku nekk da nga fa ama neex ama neex am nga lu la doy toppatoo ko ci Bakary ama neex toppatoo sa Modou Lo mooy roi dama ne ba fii amul ay négocier Modou Lo mooy roi des arènes lépp nangul na ko mais gis nga àdduna cër la en respect ma ne ama neex fii ñëpp a ngi seet avant da may déglu nu mu demee noonu ku ràcc sa waaw mais c'est problème dama ne Modou Lo mooy roi des arènes man mii ama neex requin bi bëgg naa bëree Modou Lo waa déglu mais ama neex yow da nga war a protéger say rak nga nit da nga ko war a jox cër jox ko wàcc waayam man la man waatuwaat non c'est que yow li may wax da ko déglu quoi mais kon garaaw waaw mais yow problème yow fekkee woo ñun ñoo fekkee ñun ñoo mën a wax fekkee woo yow da nga toog ci hôtel bi ñu nettali la da ngay toog ñu déglu la ama neex sax mais salle bi li fa am yëpp xam naa ko Boucher wax na ma lépp
waaye mais man li fa am yëpp Boucher ngi nii nettali na ma waaw lépp. déglu ma waaw Boucher mooy def yooyu mais dama ne la ama neex déglu ma jox ma ama neex Boucher. Petit Lo waaw alaaji. man dafa am li ma gëm yéen ñëpp kenn mënul tere ba du ngeen bëri ci kaw da ngeen fay yegg yi ñëpp mais dama bëgg a xam benn affaire yow xam nga ma yow xam nga ne am waaw dama ne non yow amoo benn problème Mbacke Faye kay démb xaw ma dañ ko piqûre xaw ma ni mu demee yaramam moo waaye dama ne la affaire bul seral. amul seral bës day seral. d'abord respect bu ñu nee sport discipline moo raw lépp moo ji ci lépp mais barke alxuraan karim bu dul woon muudu mi toog foofu ak démb ak dëkk bi ñu nekk bañ ne sàmm suñu image comme sénégalais mais demee na neneen. waaw Mbacke mën naa laaj benn affaire waaw. yéen da ngeen génn représenté Sénégal. waaw oui moo tax man du ma def lu négatif. non si non mais dama ne erreur day am ci communication yéen ñëpp bu erreur amee lan lay saal sa lave en famille nañ ko rafetal nañ ko waxtaanee comprendre nga fu may waxee ku ci juum nañ ko wax ni juum na ñu conseillé ko que mu nekk Mbacke Faye que mu nekk Ada Fass que mu nekk Petit Lo nañ ko rafetal ñu waxtaan te xam ne yéen ñëpp day bëri ji ay adversaire ngeen ñi ñëpp de roi des arènes ba ci ku nekk ci ku ñu suuf ci làmb ay gain ngeen ay adversaire ngeen mais li xew démb image la bu rafet yéen ñëpp ngeen toogandoo tasendoo ci benn restaurant ay cat nag mënu cee ñàkk dugg mais loolu dañ koy régler mu féete boo déggoo li ma la wax man moom bu defee si man comme ça man damay sàmm sama kii te yow maanaam dama lay sàmmale sa liggéey sàmm bi may sàmmale sa liggéey mooy maanaam du ma def lu négatif du ma def loo xam te dañuy xeeb du ma def loo parce que ñun ay sénégalais on est des africains mais ñu la mais dañuy sàmm suñu image. waaw léegi nañ xam nañ jàpp ni lépp lu xew démb nañ retenir lu rafet ay lënt nañ ko fàtte. ñu tourné page boobu parce que yéen ñëpp benn ngeen. loolu jeex na man déggoo li ma la wax bës démb barke alxuraanu karim muuru sama kilifa la. non si ci kaw non si et puis sax loolu jàll na et puis sax Mbacke loolu jàll na nañ fàtte démb nañ xalaat suba ak ginnaaw suba yéen tey macha allah mission ngeen ñëw démb comme li ñu ambassadeur bi wax rek macha allah da ngeen ñëw représenté yéen ñëpp Sénégal kon leen taxaw ci loolu maa ngi ci félicité man retenir ma sax lu kii gars yi réyal rek mais démb dara xewul lu doy wax waaw ama neex